abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. ngeen jëf xaalisu mbas mi caaxaan reesalu ko ubbi l'Observateur ginnaaw rapport bi waa Cour des comptes defoon ci fi ñu jaarale woon xaalis bu fond force Covid-19 bi santoon ministère de la justice garde des sceaux mu ubbi ay information judiciaire jëmee ci fukki responsable yu rapport bi tuddoon ci jalgati waa DIC di division investigation criminelle yi ñu dénkoon enquête ba l'Observateur ne nañu noppi nañu ci enquête ba def seen rapport ba jébbal ko procureur de la république lu ëpp ñaari téeméeri nit L'Obs ne nañu waa DIC déglu nañu leen rapport bi ñu tënk li tukkee ci seen enquête ba mat na ñeenti téeméeri kilo mbooleem daaj bu ñu joxar bi woon baaraamum tuuma ci xaalis bu fond force Covid-19 bi ak fournisseurs yi ñoom ñëpp auditionné nañu leen buñ ca jugee nag ci la ñuy jubli ci ministère de la santé ndax moom it jotoon na ci xaalisu fond force Covid-19 bi lu toll ci juróom-benn fukki milliards contrôleurs yi seetlu woon ci ay jalgati ak i njuuj njaaj ñee ñu ciy tuumal ñëpp alkaati yu diggi woolu nañ leen ba déglu leen li leen dese jamono ji mooy boucler seenub enquête joxe seenub rapport ñi nga xam ne visé nañu leen ci mbiri l'Observateur mi ngi ñuy xamal ñan ak ñan lañu Lamine Diallo la di comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine Ndiambe Ndiaye directeur fonds d'impulsion bu microfinance Aliou Sow DAGE bu ministère de la jeunesse Madeleine Suzanne Lo DAGE bu ministère du commerce Mouhamadou Bamba Amar aide comptable bu ministère développement industriel Ndeye Aminata Loum Ndiaye DAGE bu ministère développement industriel Djibi Diakhaté DAGE ba woon ci ministère de la famille Léon Zalé DAGE bu ministère communication culture ak Alassane Diallo mi ne woon DAGE ci ministère mine ak géologie le mandat nañu enquête bi ñeel xaalis bu fond force Covid-19 yi caafa nga ciy bëgg a xam ci ñenn ñi ndax président Macky Sall métegoon concam ci dossier yi teggi na ko coow la ma nga jëm ca taabali procureur bi assemblée nationale Sud du Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dañuy plénière tey ngir wax ci révision gi ñu bëgg ci constitution bi ak code de procédure pénale bi mbiri parrainage ak mbiri cour répression enrichissement illicite yéenekaay bi nee nañu moom lañ fa war a waxtaane Soleil national la ñuy coppite yi ñu bëgg ci code de procédure pénale bi su anto cour répression enrichissement illicite dafay tëb ñu indi li ñu naan parquet financier ya ñu war a lijjanti ci pencum ndawi réew mi tey jii du loole rek ndax le témoigné mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade Khalifa Sall yi ñu bëgg a delloosi ci géew bi tey mooy seen bésub dëgg bés bi le jour tudde ko bés bu ñu war a dekkalaatee ñaari ndendekk yi mu di Karim Wade Khalifa Sall meneen di Macky Sall njiitu réew mi ci xët mu njëkku réew mi quotidien journal bi mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw tukkeem bi moom Macky Sall ñibbisi na ci tukkeem bi démb war a jàmmaarloo nag ak coowal war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen candidat bi ñuy xaar la si ne kay nañu ci moomi li mbir moom président Macky Sall moo yore cëggal guyam anki dine kay gis ne moom Macky Sall mi ngi ci situation bu compliqué rax ci dollit yéex a tànn gi mu yéex a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen mbër bokk na ci li yokk ci xar mi karaw tribune nañu moo taxit aliyem yi mu àndaloon ñu bari ci ñoom tàmbali nañoo buub seeni déeba ki déeba déeb dajale seeni dëbës ak seeni kalma njangaan di dem seen yoon li xew jamono ji ci biir Benno Bokk Yaakaar Walf Quotidien nee nañu wuute wut ak mbir muy jeex ne foronde yi tàmbali na ci seen biir démission yi tàmbali na ci seen biir xeexoo yi te tàmbali nañu ci seen biir docteur Abdou Khadre Sanogo di ñu wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne moom Macky Sall ci biir këram boye boo mu séntu fa opposition bu tar bu ko fay xaar àllarbay démb ji journal L'Info ni mu ko tuddee moo di mercredi de délivrance ngir waa Pastef li tax yéenekaay bi nee nañu moo di kii di Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye yi doon amlante ak yoon fan yi yépp bàyyi nañu leen démb Vox Populi di ko dëggal bay laaj ndax du bëgg indi ak dal ci réew mi ak wàññi fantasiro gi fi am moo tax ñu bàyyi leen te dem xooli journal Les Échos fraude fiscale ak blanchiment d'argent ca France kii di Diagne Ndiaye journal bi nee nañu ñoo ngi koy tudd ci mbiri Isabelle Adjani koppar yu toll ci 1 milliard 300 millions nee nañu moom la Diagne Ndiaye jox ndaw si di Isabelle Adjani. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.